gaa yi tey li ma indi romb na rëy tey moom li ma indi soppey rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam laay sàkku ci yéen donte Sénégal gépp bëgg yonent bi waaye soppeem yooyu laay sàkku tey ci yéen leneen laay sàkku mooy ci commentaire li ma leen ko joxee mooy commentaire yi ngeen bind ci sallallahu ala muhammad waaye ba noppi ngeen jël vidéo bi aimé ko ba noppi partagé ko ndax mooy tax mu yaatu ba Sénégal gépp jot ci ngir buñ ci jotee waa Sénégal képp ku ci jot ñu koy sikkar muy riir ci réew mi di fi saf sàpp ngir yàlla jéggal ñu bég ci ñun yonent bi saa salaam bég ci ñun mbugal yi wàññeeku xiwal yi babbeeku ñëpp am jàmm ndax salaatu gi kat fa mu jugee rëy na fa mu jugee moom sama jëmm ju xeebu jii di ko wax tuuti naa ci lool ndax jëmm ji di wax Mouhamadou Mbodj nelaw na yàlla na ko yàlla yërëm en 2007 bokkoon ci doomi xolu sëriñ bi suñu Adama Salaam nee na bu ñu ko doon jàppaloo taalib sëriñ bi Mouhamadou Mbodj lay jàpp nee na bokk na ci li mujjee waxtaan ak sëriñ bi mooy salaatu gii may bëgg a wax wala fekk sëriñ bi di ko wayantu di wax naan allahumma salli wa sallim allahumma salli wa sallim allahumma salli wa sallim allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammad wa sallim yaa rabbi yaa xayu yaa xayumu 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 yaa zal jalaali wal ikraam juddu bi lutfika yaa ilaahi man lahu zaadun jalilun mublisan bi zidd xayaati inda baabika yaa jalil lañu mujj wax ak moom nag mooy allahumma salli wa sallim allahumma salli wa sallim allahumma salli wa sallim allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammadin wa sallim ya rabbi ya hayyu ya hayyum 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 ya sal jalali wal kiram jud bi lutfika ya ilahi من له سعد جليل مبلسا بسقياتي إن بابك يا جليل ma ne ko waaw maam loolu foo ko déggee mu ne ma boo demee ci masjidil anbiya yi fa yonente yi nekk loolu la ñuy sàbbal ci yonente bi loolu la ñuy julli ci yonente bi di ko sàbbale yàlla mu ne allahumma salli wa sallim allahumma salli wa sallim allahumma salli wa sallim اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وسلم يا ربي يا حي يا قيوم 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 يا ذا الجلال والكرام جد بلطفك يا إلهي من له صاد جليل مبلسا بسقياتي إن بابك يا جليل نعم quoi maam lii foo ko déggee mu ni ma boo demee ca masajidul anbiyaahi ca jàkk yonent ba jàkk yonent nag mooy jàkk ju mag ji na ca kaw mooy jàkk ji nga xam ni yonent yaa gaa yi yàlla yëpp foofu lañu daje waaw munu ko nag boo demee ci jàkk yonent ba fa yonent yay nekk mu ma wax de fa yonent yay nekk ne la moom lañuy jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko sabbaale suñu borom moom salaatu gi lii de yi dégg nañu salaatu gu ne nag te gu ne yàgg na fi waaye gii di kenn musu koo dégg ci kan lañ ko déggee ci Seydina Alxames salaam bu jaay firndeel waxam jooju moo xool dañ si naa bu muy kàbbaram bi suñu Seex naa nee na ma koy toppandoo moom bu ma toppandoo ndax man bu may kàbbar damay taxaw ci jàkka yi ba di taxaw ci jàkka yi masaajidu anbiyaa yi taxaw ci jàkka yi àdduna ci misaal foofu dama fay teew moo war a may kàbbar sama kàbbar foofu yëpp lay kàbbare te moom mooy firndeel kon dem nga fa doon dem di xam la fa xew moom ma fay dem nag di dem ci tuy yàlla ba di xam la fa xew moom seen salaam bu jaaree nee na salaatu bii moom la ñuy jullee ci yonent bi yonent yaa ko jël yonent bi di ko sabbali yàlla suñu borom ma xam ni kon ma jàpp ni ci sama xel bu sell ni lii kat ndegam yàlla ñu gën a bëgg foog bokk na ci yonent yi loolu lañ koy sabbalee ma kon ñu waa Sénégal bu ñu jëlee salaatu gii di ko sàqamee tout le temps ñëpp di ko wax di ko sikar wallahi azim yàlla mën naa bëgg ci ñun def ci ñun yërmaande ak njéggal adduna ak alaaxira lii nag ki ko defal ki ko génne mooy Mouhamadou Mbodj nañ ko ñaanal saa borom dolli ay leeram yokk ay leeram te gën koo yéegal ca soppeem ba
moom Mouhamadou Mbodj nelaw na yal na ko saa borom yërëm ku ko dégg rek da nga ko fukki xul ak benn jox ko addiyey Mouhamadou Mbodj di wax ni le 20 avril incha allah astaghfirullah septembre 2026 ci la nag màggal gu mag dañuy amal Sëñ Salaam bu njaareem fële ca Sénégal màggal gu mag na ko ñëpp waaj jàpp nañ bés ba le 20 septembre la ñu ne Sëñ Adama Salaam jàmbaar ja ak Sëñ Saliou Salaam xalifa bi yàlla yàggal leen ko ak seen liggéey bi bàyyi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu